waaye lépp nag jëm ci ndénkaane Sëriñ Tuubaa yi ak i leeralam ak i njàngaleem lenn ci ay tontam ak i ndénkaaneem yu mel noonu lañ ko jagleel. tey jii ñu bëgg a tàmbalee ci dénkaan boo xam ne wala boog tontu boo xam ne da ko tudde tariqul fawzi wa mahwil xuub fi jawaabi axina Muhammadu Jóob, yoonu texe ak far ab coona ci tontu sunu mbokk Muhammadu Jóob. xamunu nag Muhammadu Jóob man la waaye Muhammadu Jóob rek la wax. mu tàmbalee ci bismillahi arrahmani arrahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama taslima hamdan liman ja'ala amra ad-dini afdala ma su'ila kulla hiini musalliyan ala alladhi wajaba an yatba'ahu al-mu'minu fi kulli zaman muhammadin wa sahbihi al-atba'i ma faaza man yasalu bintifaa'i. ak tàmbale ci sant yàlla gannaaw bu mu tuddee yàlla julli ci sallam ne maa ngi sant yàlla mi def mbirum diine muy ngeen julli dee fi laaj jamono ju mën a doon tey julli ci ki nga xam ne war na ci aji gëm ju nekk mu di ko topp ci jamono ju ne te mooy Muhammad ak i saxaabaam ya nga xam ne ñoo toppoon seen borom tege ci yoon wa. yàlla na ñaan googu di sax li fekk kuy laaj lu ma xamul mi ngi jariñu. hada wa ya uxayya ya Muhammadu in kunta fi daarin fawzan taqsidu fattaqi mawlaaka bi fi'li ma amar bihi wa tarki ma nahaaka bil hadar. nen yow sama mbokk waay yow Muhammadu Jóob mi su fekkee danga bëgg a texe àdduna ak àllaxira rekk dangay ragal sa borom. soo bëggee texe àdduna ak àllaxira na nga ragal sa borom ci kaw jëf ay ndigalam, jëf la muy digle lépp waaye bàyyi lam la tere ci di ko wattandiku saa su nekk. wa dum ala sunnati watrukil bidaa wa shubahajtanib wa lazimil wara. neen naga sax nag ci tënk sa bopp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy naga tënku ci sunna te bàyyi bidaa mooy li ñu sos te amul benn aslu ci diine te moytu itam ay lënt mooy lépp loo xam ne xamoo lu ci àtteb lislaam mooy loo xam ne aaya alxuraan rotu ci bu ko leeral xaddis itam rotu ci nga xam ne xamoo lu ci àtteb lislaam loolu mooy lënt ta nga taqoo ko sàmm. nee na bokk na lim ko digal teg ne wala takun muqtadiyan mil ulama illa bi amilin bima xad alima inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun. nee na itam bul di roy mukk borom xam-xam yi ludul borom xam-xam bu jëfe xam-xamam. borom xam-xam li fekk jëfewut xam-xamam bu ko roy ak lu xam-xam ba bari mu ne ndax ki ragalu di yàlla donte jeexal na fànni xam-xam bi yépp it kooku du borom xam-xam, kenn du ko jàpp borom xam-xam ndax borom xam-xam ba daf koy jariñ ci kaw jëfe gum koy jëfe wammat ci itam ñeneen ci jubal leen. kon borom xam kuñ naan borom xam-xam la te jëfewut xam-xam kookee bu ko roy mukk. fala tuxaalil xayra xillin xaashi'i fala tuxaalil xayra xillin xaashi'i
bika yamilu lil qadiri nafi'i id kullu xillin lil xalili yatba'u fala tuxaalilan siwa man yanfa'u. bul xaritoo itam lu dul xarit bu ragal yàlla, bul tànn kenn di ko def xarit ku dul ku ragal yàlla. koo xam ne ca xam-xam ngir xam-xamam boobu wala boog ngir ragalam yàlla googu dafay jàng saa su nekk jëm ci borom mi nga xam ne mooy ka amee dogal tey jariñe muy yàlla. ci ragal yàlla nga xam ne yitteem yépp ci yàlla ko jëmale, nee na bul xaritoo ku dul kooka. mooy ndax xarit boo gis rek dafay topp xaritam ci nu mu mel. su jubee su xarit jubee sooy ànd ak moom jub, waaye kuy ànd ku dëng bu yàggee nga dëng yooyu. nee na kon nag dëkk waaye bul xaritoo ku dul ku lay jariñ ci diine, di la jariñ ci xam-xam, di la jariñ ci am xel. wa fi kitaabi rabbina la tarkanu ila alladina zalamu ya muhsinu. ne root na ci alxuraan sun boon di wax ne la tarkanu ila alladina zalamu, bu leen jàng mukk jëm ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. kon ki nga xam ne jubut ay jukkoom rafetut, kooku bul jàng jëm ci moom mukk di xaritoo moom wala ngay ànd ak moom. wa fiihi aydan ya axi la tajidu xawman fa xaali lilladi yajtahidu. nee na ba tey ron na ci alxuraan la tajidu xawman, mooy sun boon di wax ne la tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwadduuna man xadda allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaa'ahumu aw abnaa'ahumu aw ixwaanahumu aw ashiiratahumu ulaa'ika kataba allahu fi quluubihimul iimaana wa ayyadahum bi ruuhin minhu wa yudxilahum jannatin tajri min tahtiha al-anhaar xaalidiina fiihaa radiyallahu anhum wa radu anhu ulaa'ika xisbullahi alaa inna xisballahi humul muflihuun. mu ne yow Muhammad doo gis mukk aw nit seen gëm wér, seen gëm yàlla ak seen gëm bis penc wér te fekk ña ngay xaritoog ñoo xam ne dañoo wedd yàlla ak yonent bi. nee na koo gis muy xaritoog ku wedd yàlla ak yonent bi rek kooko gëm yàlla mbirut, gëm bis penc mbirut. mu ne ñooñe nag doonte sax dañuy seeni baay wala ñuy seeni doom wala ñuy seeni mbokk wala ñuy seenu giir, ndax ñooñu yàlla moo def ci seeni xol liimaan, dëgëral leen ci leer gu bàyyi ko ci moom, leen tabal aljanna ja nga xam dafay am ay dex yu naat, dafay am ay dex yu daw ci ron ak tool dër yu naat, ñu sax foofee ñoo gërëm yàlla, yàlla gërëm leen, ñoo kërul yàlla. kon bu nee nag xaritoog ku weddi yàlla donte sa baay la, donte sa doom la, donte sa lu ma doon, kon la muy tekki mooy xaritoog nit kon dañ koy teg ci kaw ragal yàlla gëm, waaye deesu ko ci kaw sa mbokk la mbaa mel na nangam. mu ne kon gannaaw doon ne alxuraan laa tëjudu xaw ma rek kon na ngay xaritoo koo xam ne ko farlu la ci mbirum diine. laa taltafid ilal wara idil wara lam yamliko naf'an wala durran tara. nee na bul geesu mukk bindeef yi ca la ñuy wax ak la ñuy jëf ci li ngay def sa digga sa borom la ca bar, bul ca geesu bindeef yi bu leen ci bàyyi xel, ndax bindeef yi kat amuñu njariñ amuñu lor. ko ci sàkk ngërëmam moo laa jariñ lu tarafatanañ ne, waaye kenn mun la ca lor itam lor ak njariñ yàllaa ko am, kon yàlla rek yaayoo topp. laa tughdibi rabbal xadira abada li xawfi xalqihi fatan dama gada. bul merlo yàlla mukk ngir ragal am mbindeefam, ragal mbindeefam yàlla ba tax ngay merlo yàlla, nen ku ko def da ngay rëccu ba faw, da ngay rëccu tey da ngay rëccu soo liggéey. fa kullu man bi soxta dil jalali
yurdil xalaa'iqa fa doo dalali nee na képp kuy gërëm loo mbindeef yi ci loo xam ne merum yàlla da ciy soso kookee ku réer la ku xamadi la koy sàkku ngërëmal nit ci loo xam dafay merloo yàlla ndax lan id laysa yanfau ridal xalaa'iqi ida talabasa bi soxtil xaaliqi nee na ndaxte njariñeel mbindeef mënu laa jariñ dara su fekkee dafa jaxasoog merum yàlla su yàlla meree mbindeef mu la mën a ngërëm la du la amal benn njariñ fa kullama fiihi ridallahi jara fala taxaf fiihi malaamatal wara lépp loo xam ne ngërëmal yàlla nga ca ne soo ko defee yàlla gërëm la bul ca ragalate mbindeef yi yedd la ku la ca mën a mere it meram ma du la wàññi dara kon nag sàkku la ngërëmal yàlla moom mi ngërëm moom am njariñ te daw meram moom mi meram am lor waaye ngërëmal mbindeef njariñ néew ca su fekkee yàlla gërëmut waaye merum mbindeef moo la wàññi dara su fekkee yàlla gërëm la wa mil ila tawbati kulla waqti maa shurutiha qubayla al maqti nen na nga jàng jëm ci tuub waxtu wu nekk ànd ak shartam balaa merum yàlla agsi na nga jàng jëm ci tuub waxtu nekk te ànd ak sarti tuub yépp sarti tuub nag ba ci njëkk mooy bàkkaar ba nga def ba ngay tuub danga koy daal di bàyyi mooy danga koy bàyyi ci saas la nga doon def ci lu bon dal di koy dakkal ñaareel mooy nga rëcc lool def ka nga ko doon def ñetteel mooy nga fas yéen dootoo ko defati mukk te di ko tey ci sa dund ñeenteel ba mooy koo ca ameel xàq nga delloo xàq ja su fekkee day àqu ju aju ci alal moo xam muy àqu ju aju ci ab der àq ñi nga delloo ko ki nga tooñoon sàcc alalam mbaa nga siif ko mbaa nga nax ko nga delloo ko alal ja su fekkee ki nga tooñ ca der na mooy danga koo jëw wala nga saaga ko wala nga wax ko lu jaaduwut nga dem jégalu ko ba mu jégal la yooyu mooy sarti tuub waaye dafa tajanteeg nag ñoo àgg fi ñu war a yëkkate jotaay bi kon ñu ngi koy taxawal foofu incha allah bu subaa ci waxtu yi nag ñu jokk li ci sa àggale dénk boobu